mais ci loolu grand bëgg nañ tamit tey ni nga fi toogee ni suñu plateau yi nga leeral ñu ci position wu Taxawu Sénégal jamono jëlee au sein de la coalition Yewwi Askan Wi démb def nañ janoog taskatu xabaar yi gisuñu fa présence su Khalifa Sall te da daan teew ci conférence des leaders gis nañ tamit tout récemment bu ngeen génnee wax lii ñoom ñu def ab communiqué mais ni kuy xaw a contre-attaqué loolu également ñu seetlu ko ci ba ngeen annoncé que di ngeen dem ci dialogue bi ñu gis tamit plus tard ay kàddu ñu fësal dégg ko ci gémmiñu ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko ci boppam keroog si ba mu defee sortie ni ki dimanche veille bi nga xamante ni ci le président war a jono askan bi mu ne tey jii bëri na ay leaders yi nga xam ne da nga demoon ci dialogue bi pour négocier wala pour dealer ak ki nga xamante ni moo di président Macky Sall est-ce que tey jii mun nañ jàpp ni Taxawu Sénégal mu ngi ba tey ci biir coalition Yewwi Askan Wi. xam nga ñun duñu jur wàcc duñu jur sànni Yewwi Askan Wi ñoo ko jur ma fàttali rek lu indi Yewwi Askan Wi bokk naa ci ñi àndaloon président Khalifa Ababacar Sall ñu dem gis bépp leader politique bu nekk ci réew mi bépp président mouvement bu nekk ci réew mi ñenn ñi sax dañ doon wax da ngeen di sonnal seen bopp rek ñi ngeen di seeti ñëpp duñ ci bokk waaye ñun nañu wàccoog suñu wareef rek dem seeti ñëpp ñeneen duñu am yéene taxawal kuréel gu mag ci biir réew mi pour waajal élection locale yi waajal élection législative yi waajal élection présidentielle mais ba ñu demee ba def lu tour dajeeg ñëpp c'est la ñu toog nag nii nañu taxawal coalition woote bu mag bi fii ci VDN bi ni nañu ñu wut tur bu nekk joxe nañ ko waaye tur ba ñu mànkoo joxe ko mooy Yewwi Askan Wi ndax pour ñun loolu la ñu safoon mooy Yewwi Askan Wi mais bi ñuy bokkee ci Yewwi Askan Wi di ko togg am na ay kàddu yu fa jib ñu ni loolu lépp nag li koy mandargaal nañu bind charte bi bind nañ ci lépp Yewwi Askan Wi taxawaay bañ ci am yéene bañ ci am pas-pas bañ ci am moo tax ñoom ñëpp ñu man ko woon ni nañu def Khalifa Sall muy président Yewwi Askan Wi président Khalifa Sall doon président bi doxal yore ko yore mu mucc ayib la ka ca war yëpp mu def ko ak njabootam. ak ci charte ba la ngeen ci bindoon daf ci bokkoon itam ni waru leen toog ak kenn ku nga xamante ni bokk na ci mouvance bi bay def ay négociation ak yu ni mel moo tax bi Khalifa waxee dafa war dem ci dialogue bi ñu jàpp ni lu mel dafa waroo ak charte bu Yewwi Askan Wi. ma leeralal li charte bi waxoon. oui ñun kenn duñu tam kenn duñu rey kenn duñu sulte reyeloon et charte ba lu leer lañ ñu pàng ñu bind ko bokkoon na si biir waxtaan bi sax. ñenn ñu bokk ci Yewwi Askan Wi ba tey ni lii ñuy tëral am na kenn ci ñun am na jafe-jafe ak yoon est-ce que bu ñu demee bu jimmi janoo yoon woo ko mu am ay jafe-jafe ak yoon est-ce que dañuy utiliser kuréel boobu noonu ñu ni déedéet loolu bokkul ci Yewwi Askan Wi la ñu bindoon ci charte bi mooy nañu ànd dem ci élection locale yi nañu ànd dem ci élection législative bu ñu dëgmalee élection présidentielle nag képp ku bëgg nekk candidat da nga nekk candidat mais bi ñu demee élection locale yi yàlla may ñu li ñu am ñu dem élection législative yàlla may ñu li ñu am président wu Pastef moo jëkk jóg ni la ñu boole woon daanaka sotti na léegi man maa ngi xàll sama yoon def nemmeeku tour il a été le premier à initier ça mais ñun njabooti Khalifa Sall ñu ni ko yow dañu bëgg nga nekk candidat boo toppee Yewwi Askan Wi rek dootoo am jotu Taxawu Sénégal pour dem ci askan wi si la ñu dem nii comme que dañu commencé woon yéene bu ñu amoon laata ñu ñuy tëj ci kaso bi ñu xañ ko ndax jamono yooyu Khalifa Sall était en pole position réew mépp bàyyi ko xel ñu tiiñ ko tuumaal ko tëj ko ci kaso bi ñu ne bon nañu mottali yéene boobu ñu amoon ñu commencé def suñuy tournée mottali yéene ba ñuy wax naan képp ku toog ak nguur gi problème mu négociation lañ doon mais ñooñ toog ak nguur c'est au vu au su de tout le monde te lu ko indi
dialogue bi commencé wul tey de en 2017 bi ñu tuñalee Khalifa Sall tuumaal ko tëj ko ci kaso bi mais ñoo ko fekk ci kaso bi ñu ko président dafa woote dialogue luy sa xalaat Khalifa Sall ni leen tëj nañu ma ci kaso bi waaye du tee da ngeen dem bokk ci dialogue ñu dem ci dialogue bi boobu temps Khalifa Sall mi ngi ci kaso bi kenn ci ñoom jógul ni du ñu dem ci dialogue bi ndax Khalifa Sall ngi ci kaso bi en 2018 dialogue bi di wéy Khalifa Sall nekk ci kaso bi kenn ci ñoom jógul ni bu ñu dem ci dialogue bi ndax Khalifa Sall ba léegi ñu ngi ko téye ci kaso bi en 2019 bari na ci ñoom ñu ñëw fekk Khalifa Sall ci kaso bi waxatuñu waxu dialogue bi ni ko dañoo bëgg yow ak sa njaboot nga jàppale ñu ci élection présidentielle Khalifa Sall nga xam ne dafa fonk kóllëre fonk àndandoo ni ki may jàppale kat Idrissa Seck la ndax am na fu ñu jaar am na lu bari loo xam ne méngoon nañ ci d'accord nañ ci ba mu méttee aussi moom laa taxaw ñu ànd ak Idrissa Seck élection 2019 yi am te jamono yooyu Khalifa Sall waroon na mën a doon candidat ñu xañ ko te kenn yàbbiwu ci kenn waxu ci ba yàlla def mu génn ba mu génnee aussi dégg nañu kàddoom yi ni man maa ngi ci opposition radicale looloo indi tey jii Yewwi Askan Wi mu jël son bâton de pèlerin def le tour des leaders et des présidents de mouvements et d'associations ñu taxawal Yewwi Askan Wi. kon daal ci tënk yéen a ngi ba tey ci biir coalition bi parce que mën na diil wala naan bokkul bu fekkee nag ñoom dañ naan woote leader yi waaye bu fekkee ni woowuñu la ñëw defee seen daje ñoom ñoom dañ seen daje la ñu def ñoom ñoo ko xam. oui mais ñun suñu bokk ci Yewwi Askan Wi. oui tey la gën a wér ci askan wi parce que bokkuñu ci Yewwi Askan Wi ak ngir ay jëm dañu bokk ci Yewwi Askan Wi ngir askan wi. d'accord mais c'est-à-dire Cheikh Gueye li nga wax nii dafa leer retracé nga historique gu Yewwi Askan bi biñ koy door ba ni gini yàlla tey wax nga tamit ki charte bi am na benn point bu important boo wax ki charte bi dinaa ki ñëwaat léegi mais tey jii li nga wax nii da nga bëgg a expliquer que ni yéen membre fondateur Yewwi Askan bi ngeen tey jii kenn gënu leen ci yey kon du ngeen dem di ko bàyyi kenn ci tënk. loolu nga bëgg a wax. mais da nga gis ni delloo wuñ leen tamit seen gëdd comme ni ngeen ko yelloo. loolu am porté combat bu Khalifa Babacar Sarr ngir mu mun a éligible. xam nga bu doon àndu gor du Khalifa Sall rek mooy porté combat Yewwi Askan Wi moo waroon porté sax candidature Khalifa Sall. et c'était écrit. mais pourquoi ngeen muñ ko depuis lors pourquoi teelul leen kaas lu ni mel. mais yàgg nañ ko dund mais xam nga booy jàppee da ngay ànd ak àndu gor. da ngay dal li Khalifa Sall di wax tey dañ koy wax ci ndox mais ci nit la baax Yewwi Askan li ñu waxoon bu ñu demee ci élection législative ba am lim député boo xam ni mën nañu jël le oui nañu voter à l'Assemblée nationale pour ñu delloo ak yelleefu Khalifa Sall loolu Yewwi Askan Wi ko bind ci lu leer nañ muy yéen mais boobaak léegi déggoo kenn wax ci Khalifa Sall nag ni la du ma yàcc ni yasar ñu suul ma rey ma suul ma ci noonu du ma béy. mais c'est-à-dire fippu bi. la ma xañoon yéen a ngi tàmbalee fippu ci période bi ñu gis ni coow dox na ci diggante Barthélemy ak doomu ndeyam di Ousmane Sonko. déedéet si ngeen tàmbalee fippu. déedéet si ngeen tàmbalee tamit di kaas ni Yewwi Askan bi joxuñu gëdd Khalifa Babacar Sall portuñ combat am comme ni ñuy porter combat yeneen leaders yi. pourquoi avoir attendu jusqu'ici pour mën a déplorer lu ni mel alors que yéen vous êtes membre fondateur Yewwi Askan bi. non on n'a pas attendu dañu wàccoog sartu Yewwi Askan bi nee naa la les locales yi nañu ànd Khalifa Sall am ci taxawaay bu mucc ayib te du woon candidat maire def le tour du pays jàppale bépp candidat boo xam ne candidat Yewwi Askan bi def ci dooleem def ci ñaqam def ci alalam njaboot da naka noonu nu ñëw ci élection député yi Khalifa Sall def la même chose dem wër adduna bi ak bitim réew def ci alalam def ci dooleem mbooloo njabootam naka noonu ba yàlla may ñu ndam waaye boobaak lii kenn waxul ci waxu Khalifa Sall mu sàmmoog yoon wi rek ki jëkk jóg ni day def nemmeeku tuur ni léegi la ñu boole woon daanaka fii la yem léegi ni ku nekk bayali bàyyam mais mu am ci droit mu jóg bayali bàyyam ni day def nemmeeku tuur Khalifa Sall moom it
ñu ni ko jot na nag yow it nga jóg ak sa njabootu taxawu Sénégal nga mottali yéene bi nga am kon amul benn problème. mais sànq sa biir wax da nga rappelé lu am solo li nga xam ne dafa tënk charte Yewwi Askan Wi da nga ni la ci bokkoon ci charte yi ci bépp leader bu nga xamante ne am nga jafe-jafe ak justice kenn du utiliser li nga xamante ni moo di coalition bi ngeen mën a porter ce combat est-ce que xam nga lu ni mel dafay fekk si situation bu Sonko mais ñu gis ni kon bu fekkee ni loolu ngeen tëral ci charte bi kon position bi leader Yewwi Askan Wi am tamit dafa waroo ak li ñu tëral ci charte bi parce que ñoom ñu ngi utiliser bannière coalition pour porter combat Sonko d'ailleurs démb rappelé nañ ko lu ñu bëgg mooy élection bu inclusive ñëpp bokk et que notamment Sonko dafa war a bokk. ñun mooy suñu position te waxuñu ko rek parce que gis-gis yi mën na wute élection présidentielle la ñoom ku nekk na ngay gis nous ne portons pas les mêmes verres Khalifa Sall dafa ne le politique moo ma xañ ma nekk candidat ci politique lay jaar aussi pour jëlaat sama àq ak yelleef moo tax dialogue bi nga xam ni commencé na depuis 2016-2017 ñu di ko wéyal ba tey loolu tax gisoo commission yi changé wuñu président yi les mêmes présidents yee ko tàmbali woon ñoo ko àggale ba tey loolu tax mu gaaw mu bar. non mais le seul président de commission bi ñu changé sama question bi c'est-à-dire ci lay ñëw. oui li ma bëgg wax foofu mooy est-ce que du tey jii problème bi dafa am parce que da ngeen gis ni taxawaay bi ngeen nekkee instant bi di jàppale Ousmane Sonko warul woon parce que loolu bokk ci li ngeen tëraloon ci seen charte. non moom ci lay ñëw maanaam dama la bëgg wax ni loolu waxoon nañu ko mais c'est pas que waxoon nañu ko bind ko rek ñu ne yaati ñeesar le président Ousmane Sonko que je salue suñu nawle la suñu rakk la man sama rakk bopp la ndax dañuy waxtaan di diisoo ci lu bari bi ko natt bi dalee gis nga taxawaay bi ci waa taxawu Sénégal am mais ñoom lan la ñu meree du problème Ousmane Sonko problème Ousmane Sonko ba léegi ñu ngi koy porté keroog dañuy dem ca palais ba dem ca dialogue ba nekkuñu ci pantre nekkuñu ci grande place nekkuñu ci mbedd mi dañu dem wax ko ca waxukaay ba dem ni présent ci dialogue bi devant la nation et devant le président de la République ñu ni ko lii moo ñu fi indi askan wi ñu yónni F24 ñu yónni Yewwi Askan Wi moo ñu yónni Taxawu Sénégal moo ñu yónni. mais bi ngeen ko defee tamit ñoom juste après le lendemain dañoo def ab communiqué pour wax ni yónniwuñ kenn ñoom Yewwi Askan Wi. xam nga yónni ak ñun am nañu dégg-dégg xam nañu température askan wi ndax loolu moo doon mbébétu askan wi mbébétu askan wi mooy lan ndaw ñi ñuy jàpp ci ay délit d'opinion pour fait politique nañ leen génn ci kaso bi bàyyi leen ñu ñibbi problème parrainage bi indi rëq-rëq ci réew mi ak jiixi jaaxa nañ ko seetaan. mais pourquoi ngeen bëgg porter comme ñoo xam yónni wuñu leen grand. problème mais suñu problème ñun ci askan wi la ñu bokk. waaw ku ñu ne Yewwi Askan Wi kañ. mais da ngeen dem nous on est partie intégrante ci askan wi bi ngeen demee da ngeen waxaale ci turu Yewwi Askan Wi waxaale ci bëgg-bëgg Yewwi Askan Wi ñoom ñu génn contre leen ni leen contre leen pour leeral askan wi ni ñoom yónni wuñ kenn et que ñoom demuñu ci dialogue bi. xam nga boo ma dégloo ñun. oui. mënuñu bëgg réew mi te duñu wax ci turu askan wi askan wi moo ñu mandaté Yewwi Askan Wi en tant que organisation invité wuñ ko sax ci dialogue bi les forces vives lañ fay invité kuréel ay parti mais pas Yewwi Askan Wi en tant que organisation mais moo tax bi ñuy dem en tant que parti dañuy yóbbante Yewwi Askan Wi moom mooy problématique yi ñu posé Macky Sall doo bokk moo tax ma ni am na yu ci bari boo koy seetaan sax yow ci sa bopp da ngay am gàcc. xam nga bi ñu demee ci dialogue bi ñu ngi ñuy tam naan dañuy les dealers tey jii bokk na ci poñ yi nga xam ni moom la ñu yóbbaale woon yëpp satisfaire nañ ko parrainage bi seetaan nañ ko candidature Khalifa Sall yàlla mën na ci def sutura mu nekk candidature Macky Sall moom nee na dootul bokk naka lu tuddati 4 points yi ñu posé woon yëpp. 5 points ngeen yóbbu woon. oui ñu ni même maintenant aujourd'hui élection bu inclusive. élection bi inclusive. oui maintenant aussi pour xool parrainage bi dootul dispositif mais dañ ci invité ñëpp ñu ñëw xam mais loolu moo doon bëbëti askan te loolu ba léegi ba démb bi may dégg Khalifa Sall mi ngi koy wax élection inclusive
ñëpp ñi bëgg bokk war a bokk te mën a bokk dañ ci war a bokk. mais bu ñu déggee Khalifa wax loolu démb sur France 24 ak RFI ba pare refuser carrément de prononcer le nom d'Ousmane Sonko ça pose problème moo tax grand tey jii bëgg nañ vraiment na ngeen leeraluñu ce qu'il en est réellement ci boobule diggante. xam nga Khalifa Sall man damay jàngi ci moom nit la ku ubbeeku kuy déglu nit ñi kuy jànge ci askan wi aussi la mu wax man loolu lay jëf fii ma ñëw nii du ma tudd tur aussi danga ma invité pour waxtaan ci réew mi doxalinu réew mi ak tolluwaay réew mi ci ay principe rek lay reste ku dégg principe nag xayrun ku déggul principe xayrun xaayaan ci ku dégg séeréer. te bëgg nañ xam toog bëgg nañ tudd tur bi. mais tudd tur boo tuddee tur doo fi jógee man mën naa tudd turam. non mais parce que nag koo bëggatul. koo bëggatul tudd turam moom dafa fekk na seen diggante neexatul xuloo am na. ban loi nga gis ñuy tudd tur amul loi buy tudd tur. amul loi la loi est impersonnelle ngeen toog ci plateau di tudd turam di porter combat am. oui mais ba léegi man ñu ngi porter combat am ba léegi ñu ngi porter combat am parce que ba ñu demee ci kanamu président on a dit élection inclusive à l'exception de Macky Sall mais tey ñi doon wax dañu doon dil yëpp war nañu am kersa war nañu rus bu ñu jógee naan ñoom ñoo tax lii am yëpp am ba ji ñu war a dem assemblée nationale pour changer loi yi certes xeex bi am na lu mu ci indi pression nationale bi am na lu mu ci indi pression internationale bi am na ci mais la mu sottee ca dialogue ba la sottee. mais pourquoi vous accuse-t-on de dealer avec le président Macky Sall loolu tamit question la pourquoi tey jii taxawu Sénégal ñu accuser ko ni Ousmane Sonko accuser leen ouvertement que ni dafa am ay leaders yoo xam ne dañoo dem pour dealer ak Macky Sall pour seen bokk ci élection yi. xam nga tam nit ci Sénégal dafa yomb man maa ngi jégalu sax bu may gone bu yàlla bindoon nit nenn ñi benn taar yi mu am yenn bët yi yoram te ñu bëgg koo tam te yàlla moo ko bind taaru mel noonu donc accuser nit ci deal dafa yomb deal par rapport à quoi yow Sénégal yi bi gën a tuuti boo ko yeewoon tey ni ko Khalifa Sall c'est un deal par rapport à quoi Khalifa Sall biñ koy tuumaal di ko tëj ci kaso bi man maa nekkoon ndoxal day joram j'étais son premier adjoint laata ñu yóbbu ko wax nañu ko bàyyil ci li nga nekk bàyyil askan wi ngay nemmeeku boo ko bàyyee kenn du la indil jafe-jafe Khalifa Sall gëm li mu gëm ba Tamba lañ ko arrêté convoqué ko yóbbu ko ci kaso bi keroog bañ koy yóbbu ci kaso bi maag moom ak ñeneen ñoo ànd jege këram dem dem tribunal ba muy génn ci bureau juge bi ñu koy xamal ne que dañ lay tëj maay nit ki ko mujj accolade ma ngay ree ca ngor ga ca dugg ba ca gëm yàlla ga ni ma Cheikh maa ngi dem rek pèlerinage léegi mu jeex nattu yàlla moo tax mu muñ fekke nañ ko ci biir kaso bi na ko ñëwal ànd ak ñun bu ko defee ñu génne la ci ma ni mu ne man gor laa la doloon mag ñu baax ña ak wàllu yi ca nattu yi ci yooyu lay jaar ba yàlla jeexal nattu bi musta xaddi d'accord musta yooxu musta wax kenn lu ñaaw toog ak ngorom rek ba nattu ba jeexee ut ñu bëgg ko génn bindul grâce bindul def dara dañ ko par force génn ko ba mu génnee mu ne baal naa ñëpp bu ma nee yàlla moo ma teg nattu bi mënu ma ko jiiñ kenn te loolu ñun gis nañu suñu ay royukaay yi jaar ci yooyu su ma yaakaar te ëllëg Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul noon bi lu nekk teg na ko mu muñ loo ko yàlla ba mu waree jeex na alors pourquoi nga nekk ci jafe-jafe rek nga bëgg di tam nit ñi ou bien naan non arrête. d'accord ay Sénégalais la ay nit nañu dañu am xel di xalaat. d'accord est-ce que Khalifa Sall. noruwul kii diilul démb barki démb du tey lay diil. d'accord tout à l'heure